Assalamu alaikum interne ci sen media tv yi ñoy leen di jaajeufal te di leen wax ngeen way di abonné ci chaîne bi vidéo yi gaay bu leen koy faté de leen koy aimé tamit gaay gaynde sénégalais mu nek afro basket féminin kigali 2023 fof ci rwanda gaynde nak gaay tay égypte lañ doon dajel ci 8e de finale bi mais gaay égypte en tout cas nan ko balu ak égypte nan ko balu ak doreti nañ ko ci 11 points d'écart yo xamanteni ci yu leer nañ la ñom égypte dañu am 60 ñun sénégal ñu daal am 71 mu nek gaay sun première victoire ci tournoi bi nga xamanteni ci moy afro basket féminin kigali 2023 gaynde sénégalais nak premier carton bi dañ leena mëne won mais gannaaw gi dañu ressaisirou en tout cas ñew woné sun bop genn sun xadru gaynde ci nonu gaay lañ jaaré ci kaw égyptien yi daal yi jël suñu ticket pour mëna qualifier ci quart de finale quart de finale yoy nak gaay cameroun lañ ci dajel hein voilà inshallah suba lay don ci mercredi bi à partir de 10h ci suba ci lañ koy jouer fof ci kigali en tout cas gaynde sénégal yi ñi nga leen di ñaanal dam comme niñ koy waxé bolo dem jëliko budé ilman jaay fof ci Olympique de Marseille tay officialisé nan ko ci ben vidéo bo xamanteni si vidéo bu rafet la hein wala mi ngi ni mom Iliman ak numéro 29 bi numéro bi nga xamanteni si mom la don bor fof ci Sheffield United numéro bobu gaay mom la Iliman Jay du conserver fof ci Olympique de Marseille ñing koy ñaanal une très bonne chance mi ngi nak fofu gaay ci wetu Ismaïla Sarr ak ci wetu Pape Alassane Gueye budé ñancho bi momit Sadio Mané comme niñ ko waxé won officialisé nan ko légui gaay officiellement Sadio Mané joueur bu Al Nassr la comme ni ngeen ko gisé ni mom ak numéro 10 bi en tout cas ñancho bi mi ngi ni gaay wala contane ba bëgg dé ñu koy ñaanal mu def ay jaloré jël fa ay trophée yu bari bari budé bu fan nga xamanteni si légende italien la mom nak portier bi fim toll ni jël na retraite am bayina football wala à l'âge de 45 ans mu nek carrière bo xamanteni si bu guddou la mi ngi nonu gaay bu fon tek na crampon yi dal di summi ay gaawam budé Manchester City ñom xam nga ni dañu bëgg défenseur croate bu RB Leipzig mi nga xamanteni si moy Vardiol nak gaay bo len moytul ci semaine bi nga xamanteni si ci la nek ni avant ñukay genn dego dina am ci digënté RB Leipzig ak Manchester City mi nga xamanteni si mom moko bëgg budé mom nak gaay jour bi mo club bi nga xam moy champion d'Europe moy Manchester City am nañu accord lolu yag na waxtaan bi nak gaay mi ngi wëy ci digënté ñaari club yi té japp nañ fi ak semaine bi di jeex accord dina mëna am budé ñom gaay Chelsea bayi wuñu ñaari joru Brighton yi mu nek Moise Caicedo ak Robert Sanchez nga xamanteni si portier la fa actuellement gaay waxtaan bi mi ngi continuer Chelsea lepp lo xamanteni si rek mën nako ci ñaari jor yoy mi ngi koy def pour dat len di signer ci nu mu gëna gaawé budé nak gaay Axel Diradi mom paré na visite médicalam du yag dina signer don momu tamit jor officiellement bu Chelsea mom nak défenseur français bi nga xam moy Axel Diradi ci Monaco le jogé gaay sen media tv la woy len di abonné di aimé bu len nexé ustamit ngén di partager.